bismillahir rahmanir rahim ku nekk ci dox bu dagan dox bu dagan mooy tukki bu dagan tukki bu dagan tukki boo xam ne daal du tukki mooy yàlla yaay jug di tukki bëri dem bërëb nangam waaye tukki bu dagan la jugoo ngir dog ak mbokk ngi tàggoo say mbokk dem wala tukki bu daal bu dagan bu islam na ko daal ku nekk ci dox bu dagan tamat juróom-ñaar fukki kilomètre ak benn sunna la ci moom mu wàññi tisbaar ak takkusaan ak gee lu ci ne mu def ko ñaari rakka boo jógee ci bërëb bi nga ne jëm bërëb di fa tukki boo xam ne tukki bu dagan la te diggante bi mën na juróom-ñaar fukki kilomètre ak benn am na ñu ne ak ñaar 72 kilomètres mën ngaa wàññi julli tisbaar takkusaan gee mooy julli yi nga xam ne ñeent rakka lañ nga wàññi leen def leen ñaar timis nag dees ko wàññi suba it dees ko wàññi moo xam nag da koo dox benn wala da koo dogam tal waaye dogu na ci balaa dëpp mu mat kilomètre yooyu mu mat kilomètre yi ñu wax moo xam da koo dox ak tànkam wala mu waru fas wala mu war oto wala luy naaw avion wala leneen wala saxaar lu mën loolu fekkee diggante fii nga jóg ak foofu mën na 72 kilomètres yi rek moo xam da nga ko dox benn voyage jóge fi def direct jëm foofee wala da nga koo def ay pàcc da nga wàcc bërëb nangam daal di wàcc bërëb nangam ba ko nga àgg foofu waaye daal dogu nga ne moom balaa dëpp moom da nga àgg foofee nga jëm waaw te foofa ak fi nga jóge mën na 70 kilomètres foofaa la tax a jug daal dëgg-dëgg foofaa la tax a jug te it bala nga def da nga fa àgg moo xam direct nga ko def wala indirect da nga kaa def ay pàcc lu mu ci mën doon rek mën ngaa wàññi moo xam da nga oto nga yor sareet nga yor wala avion la wala lu mën a doon daal waaw mën na loolu te tukki ba dagan na rek julli yi nga daal julli 4 rakka mën nga koy julli 2 rakka waaye kuy seet lu réer nga xam ne bu ko gisee dëpp du wàññi ak lu mu sori li ngay dox lu bari doo mën a wàññi da ngay seet dara lu réer foo ko gisee wàññi ko rek doo wàññi waaw ndax yow amu objectif amu benn bërëb boo xam ne da nga fa ne fa laa jëm te diggante ba mën na 70 kilomètres xam nga la wax moo tax doo wàññi naka noonu kuy wëndeelu rek mel na kuy seet mbokkam moom it du wàññi di seet sa mbokk mu réer wala doo wàññi ak loo dox lu bari doo wàññi waaw ndax yow ci dëgg-dëgg jëmu benn bërëb daal waaye koo xam ne fa mu jëm mën na limu kilomètres yi ñu wax lu yoon wa dëng-dëng ak lu mu yeex ak lu mu gaaw dana wàññi bu matee 112 kilomètres daal nga jëm bërëb sàngam jóge fii jëm Dakar bu fekkee mën na ko sax wala nga jëm Porokhane wala daal yoon yi lu mu gaaw lu mu yeex man ngay wàññi dégg nga waaye fa mu jëm te fas fa am lu mat waaye fu mu jëm maanaam yow foo jëm te fas fa am lu mat ñeenti fan nag war na fay matal ba mu fay jógee bépp bërëb boo xam ne àgg nga fa te bërëb bii bala nga fay jógee dañu am ñeenti fan doo wàññeeti julli faaw nga matal julli yëpp nga koy julli nanga daan julli mooy ñeent boo fi jógee jëmaat bërëb nga am nag nga xoolaat ba waaw nga doog a wàññiwaat dégg nga boo jógee fi damay tukki damay def Dakar waaye wóor na la ne fa am ñeenti fan doo wàññi waaw boo doo fay jógee waaye doo fa am ñeenti fan de waaye da nga jaar nga njaareem wala jaar nga Thiès te foofu nga am fa ñeent fan doo fa wàññi de boo fa jógee jëmaat Dakar nag nga xoolaat waaw nag te Dakar la taxul boo ko commencé woon a wàññi waaye foo am ñeent fan rek doo fa wàññi ndax yaa ko fa dëkk rek yéen yemaate fa soxnaam nekk itam du fa sañ a wàññi bépp bërëb boo xam ne sax am nga fa soxna doo fa wàññi lu mu sori waaye lu mu yàgg fi bërëb te xam ne ay soxla rek ko fi bàyyi
te xam ne ay soxla rek ko fi bàyyi waaye doguwul ci xolam sax fa lu man 4 fan kon nit dana wàññi bërëb boo xam ne yàgg nga fa waaye say soxlaa fi bàyyi fu soo fi am 4 fan fu soo fi am 4 fan ay soxlaa fi bàyyi yoo xam ne fu mu fajoo rek nga wàññeeku foofu loo fa yàgg teewul mën ngay wàññi donte weer nga fa am ndax yow fa soo fi am 4 fan yéene woo fi am 4 fan soxla si bu faju woon tey nga jóge fi tey kon loo fa yàgg du tee mën ngay wàññi dégg nga mën ngay wàññi julli nga daan julli 4 nga koy julli 2 nañ xam ne nag loolu wàññi sunna la hadis ba nee na woon sarax la bu leen yàlla sarax na ngeen ko nangu sunna la wàññi julli moo gën bañ ko wàññi léeg-léeg nit dina ko tàmmadi ba nga xam ne jàpp nañ sax bañ a wàññi gën man sama di ko wax loolu jàpp nañ daal wàññi moom waaw bu demee bërëb lu mu sori wala kii da jàpp na moom tamul wàññi daal moo tax waaye wàññee gën dégg nga daan julli 4 nga julli ko 2 loolu lay gën dégg nga loolu lay sunna moo gën nga matal. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf